asalaamaaleykum wa rahmatulah caravane bii ngeen di gis doomi réew mi caravane bi ngeen di gis ni mooy caravane bi nga xamante ni mooy militants yi seen partisans yi nga xamante ni ñu ngi fas yéene teeru Ousmane Sonko ñoom nag ñu ngi def caravane di wër si biir dëkk bi. comme que dañuy gis ne meeting yi fi mu toll nii ay 23h jàpp 0h 1h du matin moom actuellement mu ngi fële sa Bignona di fa def meeting am léegi nag balaa moo yegg si fii xam naa ne dina guddi moo tax ñoom ñu ngi wër si biir dëkk bi di def seen campagne de proximité di def caravane yu am doole comme ni ngeen ko gisee noonu convoi yu am doole da ngay xool ba sa bët jeex doo xam fu convoi bi yem mu doon loo xamante ni nekk lu jour boo xamante ni fii tey foofu sànni mbatt mu takk te dara xewagul mu ngi koy defee nag fële sa terrain Jatiir lay defee meeting bi terrain Jatiir Lindiane la nekk Lindiane nag dafa am lu leen liyee ak Ousmane Sonko wax dëgg fa yàlla parce que nag doonoon noonu ñoo xamante ni quartier boo xamante ni bi Ousmane Sonko nekkee fii si jafe-jafe nga xamante ni ñu ko barricade woon fële si këram gi nga xamante ni moo nekk fële si Neema Kajoor ñooñu waa Lindiane yi ñooñu leen gën a ràññee si xeex boobu nga xamante ni tey patriote yi ñu ngi ko doon xeex si jamono boobu waa Lindiane yi nag ñoom wax dëgg fa yàlla Ousmane Sonko mënuñ leen bañ a delloo njukkal dañ ko jàppale lool protéger woon ko lool ñoom daal ñoo déterminé woon si xeex bi nga xamante ni tey ñu ngi ko doon xeex si moment boobu nga xamante ni garsa bi taroon na lool si diwaanu Ziguinchor soo bàyyi xel sax si garsa boobu ñoom waa Lindiane yi dañ laan mobiliser jógee ba Lindiane ñëw si yenn quartier yi naan jeunes yi jóg leen gannaaw du ngeen góor jóg leen ngeen dem xeexi waaw jóg leen ngeen dem xeexi ñëw ñoo laan jaar si biir marché di tëj marché bu ñu fekk ñu tëj ko ñoom waa Lindiane yi ñu jàppoon si combat bi lool Ousmane Sonko nag mënu leen a bañ a delloo njukkal tey foofu lay defee tey mitinam bi muy Jatiir foofu si Lindiane foofu lay defee mitinam bi ñu ngi koy xaarandeegum nag lépp loo xam ne daal rusugum na si dinañ leen ko jottale incha allahu rabbi mu nekkoon seen naataango Makhtar Dramé depuis Ziguinchor pour Dembi Réew mi. asalaamaaleykum wa rahmatulah info 24/24 siyaar naa bu baax a baax di leen jox seen wàccuwaay waaw caravane boobu ngeen gis caravane bu am doole boo xamante ni actuellement ni ñu ngi tourné fii si biir Ziguinchor Sonko nag dafa war a def tey meeting bu mag fële sa terrain Jatiir à Lindiane waaye présentement mu ngi Bignona xam naa ne fii pour mu yegg si fii dina guddi lool sax waaw dina guddi lool parce que nag fi mu toll nii meeting bi mu war a def Bignona sànq la jógee Sédhiou meeting bi mu war a def Bignona commencé gul sax. kon nag fi mu toll nii xam naa ne fii si Ziguinchor su fekkante ne nar na fi ñëw dina guddi lool am naa nag kon for naa nag si wéyu bay ne meeting bi fii dañ koy fomm waaye nag dara leeragul ma si amaguma si lu leer waaye lépp loo xamante ni jot naa ko si rek incha allahu rabbi dinaa leen ko yeggee info 24/24 seen naataango Makhtar Dramé Ziguinchor. asalaamaaleykum wa rahmatulah caravane bii ngeen di gis doomi réew mi caravane bi ngeen di gis nii mooy caravane bi nga xamante ni mooy militants yi seen partisans yi nga xamante ni ñu ngi fas yéene teeru Ousmane Sonko ñoom nag ñu ngi def caravane di wër si biir dëkk bi. comme que dañuy gis ne meeting yi fi mu toll nii ay 23h jàpp 0h 1h du matin moom actuellement mu ngi fële sa Bignona